Bon Alay, xam na ni dinaay bax nak parce que xam nga ñaari wadifa yi ñi jang li dimbali talibé ci téwlu daf ca bok mu xam limi jang lan dina tax mëna téwlu maanaaya comme nonu ko señ Hadi doon waxe ci dafa bok ci charte wedd nga téwlu maanaaya téwlu Cheikh Tidiane dafa na Mohamed Fall Al Alawi andina ca ben baat bu mel nonu doomi Tidiane ibnu doomi dafa na magi Tidiane ibnu Baba la xam nga Tidiane ibnu Baba seen baay ñetti doom la amone Baba mo doon seen baay ki mu tudde ko Cheikh ki Ahmed ki Tidiane ki nga xamni mo don ahmad moy ahmad mom lañ dan wax ahmadul alawi bokul ak ahmadul alawi bi def rawu shamaajir al haqiqa bokuñ mom mom nak dafa waxone muni wirdu bi dafa am ñaari charte charte yi bokul ak charte tariqa bi charte tariqa bi 23 ala dan ci ñew insha allah bokul ak charte wirdu bi ñaari charte la am mom lay wax wa shartuhu al hudur wa istihdaru qudwatina aw tantahi al adhkar muni charte wirdu bi ñaar la moy nga tewlu maana yi tewlu cheikh tidiane jeexna légi nak maana yi daf ci bokku ñaan gi ngay jang gannaaw bi nga wirdé ba nopi li nak ci talifi sidil hajim ali radhiyallahu ta'ala anhu ci la bok bi mi wax nan radiyallahu an cheikh tidiane wa man lana ilayhi wasilun kashiful ghumam wa radiyallahu ma ngi lay ñaan yow bur yalla yalla nga saxal sa ngeureum an cheikhina ke sunu serigne ba at tidiane ka nga xamni modi ko juk tidiane ndax cheikh tidiane ku ne xam dañi wayjuru mu jigen girgim bokon modi tidiane motax ñu dan ko wax at tidiane moy suñu serigne bobu cheikh ahmed tijani yalla nga saxal sa ngeureum ci mom waman ak kep ko xamni lana ñeel nañu ilayhi ci mom wasilun ak joko go xamni dañu dox suñu digeunte ak mom mana rijalu silsilay parce que cheikh alhadj malik dabul tebul rek dal ci cheikh tijani dedet am nañu dox digeunte ak cheikh tijani ñoñu lay wax waman lana ilayhi wasil ba ci ñi dox sama digeunte ak cheikh tijani dama bëgg yow bur yalla nga duggalal leen ci bir ngeureum lolé ndax nak fokk nga xamni talibé bu nangul silsilam du am medet Cheikh Al-Hajj Malik lolou bëgg jàngalé ci waman lana ilayhi wasil talibé fokk nga an nangu sa rijalu silsila Cheikh Al-Hajj Malik ndijayam mam Al-Fahima yoro wala radiyallahu anhu ci la jappé ndijayam mam Al-Fahima yoro serignam Cheikh Al-Hajj Umar ci la jappé mam Cheikh Umar serignam Cheikh Muhammadul Ghalib Sharif la jappé Cheikh Abdul Ghalib Sharif serignam Cheikh Tijani la jappé Cheikh Tijani serignam Yonnati bi alayhi salatu wassalam Yonnati bi Jibril yalla jéxam lolou moy waman lana ilayhi wasil ñi dox sama digënté ak cheikh tidiane ma ngi lay ñaan yow borom bi tabaaraku wa ta'ala sa ngeerum yalla nga ko saxal ci ñom kashiful ghumami yow bur yalla yow mi nga xamanteni bi ni yow yaay kiy wuññi ñakare yi bu la nexé yit nga masé ko kashifal ghumami mu nek munada bi hazfil munada maana da ngay wax ya kashifal ghumam munit wa man ta'allaqa bil adhyal qatibatan subba alayna ilahi abhur al usam bur yalla ma ngi lay ñaan wa man ak kep ko xamni ta'allaqa ajuna bil adhyal ci mbi ci moy kep ko aju ci tariqa tidian qatibatan sans exception waxuma ko aju ci man rek ger sil sil maliki yede kep ko xamni day wuyo talib sid ahmad tidiani ak fu mu meuna ajo ci cheikh tidiani la wax yow bur yalla ma ngi lay ñaan subba nga soti alayna ci ñun ilahi yow bur yalla miñ wara jaamu ci deug abhur al isami lolou nga xamni modi geejji mucc ak geejji te ndox mo xamni koko nandal yow yalla bu ko xasse ba nan ken dotul man ci mom tous ma ngi lay ñaan yow bur yalla kep ko aji ci sayyid ahmad tijani yalla nang ko nandal ndox momé ba yag muni wa kulli man talabu salih da'watina wa ghayrihim min dhawil iman kullihim wa kulli man akep ko xamni talabu ma ngay wut ak di sakku salih da'watina suñu ngeen ji ñaan ak suñu yewen ji ñaan suñu baxuk ñaan kep ku ñu yaakar denku ñu bopam niñu fuñu fatte ci ñaan yow mawdu ma ngi lay ñaan yow bur yalla yalla nga soti ci mom geeji muccu wa ghayrihim sax ak keneen kudul ñi manam waxuma sax yamalewuma ko rek ci kuma doylo dima ñaan lo waye ak sax kuma doylo wul min zawil iman tabakku ci ahlul qibla ñi wax la ilaha illallah kullihim ñom ñep la wax sans exception bur yalla duggal leen ci abhur al isam ndax olof ne koy setan tan muy yap sa bop mbok boko dakhul bu pare ci sa bosu la jëm ci mawdo lolou la xam motax muni wa kulli man talabu salih da'watina wa ghayrihim min dhawil iman bu don fi rek la ko wax nga xamni kon mom da fay wax ni rek waye dedet bo deme ci taysir tere bobu nga xamni meun gëni c'est l'œuvre de sa vie mom cheikh alhadj malik radiyallahu ta'ala anhu wasilatul munafiqin nadhi asma ila alhusna wa akhnaka faghfir lana wa liman min baynina nasabun min jihati at-tin aw fi ad-din ya allah kon mo lay xamal ni li bu ko waxe yag na wax lu ni mel muni فاقبل إلهي يا رحمن توبتنا بالفضل والجود والرضوان والكرم كذا أصولي وأحبابي أصولهم وعممهم ربي تعميما بذي الحكم
mu daldi niko faqbal ma ngi lay ñaan yow bur yalla man mawdo rik way na nga nangu ilahi yow bur yalla mi ñu wara jaamu ci deug ya rahmanu yow bur yalla mi fess del ak yermane da koy tag nak soko ñaan tawbatana nangul ñu suñu tuup delu gi ñi delu ci yow jamono bu ne nangul nuko way na nga ñuko al bil fadl ki sax mbax yeewuñ ko amuñu ko defuñu lu toll mais sax mbax wal juudi ki sax tab wal ridwani ki sax ngeerum wal karam ki sax tedd nga yi ku ne xamna ni ku fa jaar yalla yalla jox la li nga bëgg modo ni bëgguma dara lu nga nangul ñu suñu tuup rek ni kaza ni kinonu usuli ñinga xamni ñoma meñ di samay ciosan ñi di samay mam senuk tuup yow bur yalla yalla nang leen ko nangul wa ahbabi samay soppe man cheikh alhaji malik senuk tuup yalla nang leen ko nangul waye usuluhum sax nak sama soppe yoy seni mam ak seni bay ak seni mbokk ñepp yalla nga leen nangul senuk tuup ba yag mu ni sax nak wax ji dafa dañ ko teunk mu jeex amnimhum yow bur yalla yalla nga len dajale matal len mur len lamb len rabbi yow bur yalla ta'miman matale go xamni bizil hikam day delu ci yow mi nga xamni yay borom hikma nga xamanteni bi ni kep ko duggal ci bir li mu duggu ca waye ko ci duggal du ci duggu ma ngi lay ñaan nga duggal ci ñepp samay ciosan nak ñima sop ak seeni ciosan ñepp duggal len ci bir moy lan luñu la sakku ci yow te moy nga nangul len sen tuup bur yalla yalla nga ko nangul ba yag mu ni duma ko yamale ci ñooñu sax di wa man lana muhsinun wa man nusi'u lahu ya rabbana rabbana ya wasi'ar rahim wa man lana ak kep ko xamanteni bi ni wa man ak kep ko xamni muhsinun ma ngay rafetal lana jeme ci ñun nga ni ko ah ki ñaawal nak mu ni adet ci la bokk di wa man ak kep ko xamni nusi'u danañ ma ngay ñaawal lahu diko ñeel wa man ak kep ko xamni nusi'u danañ ñaawal lahu diko ñeel xam nga nak sir hajj malik vraiment waxinam dal deug deug gi yim na ma xam nga buru yon waman asaa boy wi meuna baña dam dafa ni waman ak kep ko xamni muhsinun aji rafetal la lana diñu ñel kon mom japp na ni nit ñi lu bax rek lañuy def ci mom waye waman ak kep ko xamni nusi u ñun dinañu ñaawal lehu diko ñel kon cela veut dire que mom dafa ni bu sik de am man ma sik waye ni ma sikke bay ñaawal di jëme ci sa jam ñi même ñoñu sax rek yalla yalla na nga leen duggal ci biir ñi nga xamni da nga leen nangul seenu tuup ning ci duggal ñi nga xamni dañuy rafetal jëne ci ñun da nga wax diko ya rabbana yow bur mi nga xamni ya yor te ya yare rabbana yow bur yalla mi nga xamni ya yor te ya yare ya wasi'ar ruham yow mi nga xamni ya yatu ji ay yermale ba faré nak dal di niko ma ngi lay ñaan yow bur yalla wa ma nuwaddi min al azkar jumlatiha faqbal lana bihim ya farij al himam wama lepp lo xamni nu waddi andi nañ ko joxe nañ ko minal azkari ci xéeti tuddu yalla yi nga xamni ajñu na ci tariqa bi wala ci sunna yonnati bi alayhi salatu wassalam jumlati ya yep la wax sans exception faqbal rik yow yalla na nga nangul na diñu ñeel bihim ci jaam yalla yoy ci sikkar yoy ya farijal himam yow mi nga xamni ya ki wuñu ñakare yi amin ya rabbi bokk na ci ñaanam yoy yit na'udhu billahi min sharril kufari wa min sharril nasara wa min sharris salatin maana na'udhu ni laqatu ak di muslu billahi ci buru yalla min sharril kufari ci ay wi nga xamanteni bi ni mo delu ci ñi wedd yalla di ay yefir wa min sharrin nasara ak ay wi yalla def ci ñi nga xamni ay nasaran lañu wa min sharris salatin ak ay wi nga xamni mo aju ci buri lu ci ne ñi ngi koy muslu laqatu ci yalla ngir rek yalla dox suñu digënté ak ay wowo kon nga xamni nasaran yi seen ay mare day tali ñi wedd yalla seenu ay mara day tali buru yi seenu ay mara day tali muni wa min wazirin xam nga wazir nak dafa am xet la ci xeti jinne yi wazir bo demé ci kumel abdurrahman suyuti amna ben téré bu mu bind tudé ko laqtul marjan fi ahkamil jan serignam limam shibli mom moko ñeekon bind tudé ko akamul marjan gannaaw bi ci la ko yaatal tawi ko gën ko andil ay référence tudé téré ba laqtul marjan fi ahkamil jan ci téré bobu la wax xéti jinné yi am benn bu ci nek yi dëkk ci kër yi and ak xalé yi nga xamni seenu cay cay ak seenu dëng dafa jégg di dayo yi gëm yalla jinné yi daan woyal yonnati bi alayhi salatu wassalam ñu def ba tuub bëgg ci yonnati bi ñu daan feñu yonnati bi lén lu ci nek sir abdurrahman suyuti andi nako ci digëntem ak loolu nga xamni modi jinné yi wazir ci xéti jinné yi la bokk wa jinné boko déggé rek moy bi gëm yalla ndax bo xolé kul wahya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni fa qalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushd gis nga fa amanna wa tax jinn de manière générale boko déggé rek moy bi gëm yalla shaytan boko déggé rek moy bi nga xamni jinn la mais dafa génn ci bir ci seen bir ba paré yalla sori ko yermandem so déggé ifrit moy bo xamni nak non seulement dafa nek jinné ba paré nak bolé ko katan ba paré ak cay cay gu metti mom nga dégg wa qala ifrit minal jinni parce que yoy yep xéti jinné la motax
budé jinné yi nga xamné ñoy dëkk ci biir kër yi umar lañuy tuddu bu féké jinné yi nga xamanteni bi ñu and ak xalé yi arwah lañuy tuddu wa waral nga gis xalé di laqtu di bay ak jek jek di wax té du wax ak kèn nga yaakar ni mom kessa moy wax dét amna ku mi waxal ya ko xamul rek wa wa min wazir wa jinnin ma ngi laqatu ci yalla di muslu ci ayu jinné motax ko dégg mu nan damay faj jinné damay gis jinné ñaanal ko yalla yalla musul ko ci jinné mom néna thumma zi hiqad man sayyid al-hajj malik ma ngi muslu di laqatu ci yalla rek mu dox sama digënté ak ayu képp ko xamni kuy denc nonel ci sa xol nga moy al-hiqd moy ko xamni day denc nonel ci xolam famin ma ngi muslu ci yalla yalla na yalla dox sunu digënté ak ayu lamiñ wa aynin yalna bur yalla dox sunu digënté ak ay wowo nga xamni mo ne ci beut beut baxul wa aynin yalna bur yalla dox sunu digënté ak ayu jigen wa hurun ayn ka amsal al-lu'lu'il maknun ayn moy jigen ju noy nepp wa ash-shayatin yalna bur yalla dox sunu digënté ak ay wowo nga xamni mom la def ci shayatin yi ku len xam du len ñine dama don wax sank te jadd mam aliou fane sissé mo yoron daara mam abdou sissé jamal da nga dan xey gis ko beuti xonku cioy melni luy tok deret ndax da dan gis ni jinné yi ci ñeuk tagg sin babakar ci la bokk mam aliou fane sissé ñatti fan jinné yi di ko rombu di gaddu sen ëmbëy di yuuxu di daw benn bës mu sekk ñañal jinné yow fo jëm ñatti fan yeen nga ma rombu di yuux mu ne ko babakar si khalifatul akbar lañu taggé ñatti fan tek nañ ko ci sin babakar sissé ko genn at jinné yi du affaireu ci xande ko gis muy wax ci ñom motax mamadou sissé daf ko daan wax neena say say nañu ta bari nañ doole seigne babacar daan ci boole kulen yilif ñom la neex yi nit ñi di wax gis nga ah wa baxna dina def waxtan spécial ci jinné jinné dina ci def waxtan billahi yi nit ñi di wax bari na ci lu amul de il faut que les choses soient claires sidadi malik ragalul kuma yalla buy dem bay muslu ci ayu ay jinné ayu ay shaytané c'est parce que dañu dangereux a baxna muni wa walimin bur yalla mangi muslu ci yow di laqatu ci yow ci ayu kep ko xamni togn kat la wa munafiqin ayu kep ko xamni nafiq la lami wax ak la ne ci mom outena wa zi hasadin mangi muslu ci yalla di laqatu ci mom ayu kep ko eñan eñan boko dege moy ko xamni keñan nga meunatu ko neub feñal nako wa min sharri hasidin iza hasad mangi muslu ci ayu shaytané mangi muslu ci ayu kuy togn ma ngi muslu ci ayu ko xamni zu nifaq la boromuk nafiq la waye ma ngi muslu ci ayu kep ko eñan wa man tafassaqa ak ayu kep ko xamanteni bi ni cheikh al-hajj ma ngi da nga genn ci ak top yalla muy ko xamni fasiq la muni ya rahman yow bur yalla ma fess de la yermande rek waye najjini ma ngi lay ñaan encore une fois waye nga musul ma minan nasara xam nga ñe ñep tudon na len waye nak en particulier rek musul ma ci nasarani ki dina wax li ay nit am fi taxaw yabate am ñak teggin gu toll ni nane sayyid al-hajj malik mo nekkon espion wu tuba bi sayyid al-hajj malik bin noir sur blanc najjini min an-nasara wax day tingom sede way eh min an-nasara ci nasarani parce que nasarani ku ne xam na ni li ñu nekk du deug nak waman ak kep ko xamni xafaw xentu nga jaar nga roy nga fariqahum sen yoon wo muy tubab yu ñuul yi ku ne ko bu ñëm ñun nga xamni ñom ño yoré suñu institution yi actuellement mais nañu ma bal mais c'est la vérité nak wax deug yalla parce que nak tubab yi ñoo leen fi tek talibé tubab yi lañu mom la nan waman xafaw fariqahum lolu tax gis nga mag ni nit yi adina yi ni masul leen intéressé te bëss bu démé ba nit yi adina yi di intéressé nit yi diina yi dina yaq motax sidil hajj mak dal muslu ci lolu wa man qafaw tariqahum ba pare dal ni yallah yow bur yalla miñ wara jaamu ci deug yow borom tur yu koy ak melo yu sel ya hayyu yow mi dund te sa dund gi jele woko ci luy dund ya man qala yow mi wax ud'uni ñaan len ma ci sa tere bi ku ya ko wax sunu borom ni ko ak kay ajal mun ko inni werante amul ci ni man mawdo ad'uka ay way ma ngi lay ñaan ma ngi lay wo ma ngi toxlu ci sa kanam za khawfin di borom tib di boromuk ragal rek yow yalla fa khuz jappal bi yedi ci sama loxo ya ja'il al hal yow mi nga xamni yaay ki dugal mbir yi baynal kafi wa nun lo ni kun nekkal mu nek kun gogu ben yon lako yalla waxon nak ta ben yon bam ko waxe lam ci yene yep kun gogu dox ila yawmil qiyamati yalla dugal ci sama li mana ñaan way ya ja'il al hal baynal kafi wa nun motax
nañu koy jang fuñu tollu diko tewlu yalna bur yalla diñu ko nangul fuñu tollu ay tay jaajeufal fuñu tollu rek ak di sargal ak di beggi sunu gor gogu di cheikh alhadji malik yalna bur yalla tass ni ci ay barke mak jabotam yi ak mbolé ñun yalla allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim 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 wa sallim